الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وقديمه وسلم تسليما. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وقديمه وسلم تسليما. سلم على بدر جلال دج القلوب وعلال سوي المقامة العلال واسبي واسمي قد قام خير البصري واستقيار السمري إلى سوي تكبري كالبدر واستنجمي يوما بيستدى الندال يوما بيستدى القتال يوم تعارف الرجال يوم الرداء والوجم بسالك اليوم الأصل لنا أمان من وجل ومن أناء وخجل ومن جوان وندم بي خنينا للجنان عن قسوة وعن أوان بي لنا تاب السمان ما قبول القدم فلنحمة الله على نجاتنا ممن قلاء وكل سر مسجلا بالمصطفى المقدم إني أخاتب جميع في وفي الآل الودول وسبي بلا قمول بصليا وسلم. الله الله رب جليل مالك أحد بر لطيف كريم لم يصل صمدا الله كمل مكمل سوى والكون كله له ما الله موجد بخير موجد فإنه موجد كل موجد الله موجد بخير موجد فإنه موجد كل موجد من الحق جاء الحق للحق في صحبه بحق مبين لا يعاني من ساب كتاب به نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب رجونا من المولى بخير مطلب وفزنا به في كل دفء وفي جلب كتاب كريم من كريم مكرم لعبد كريم نور السرق والخرب كتاب مجيد من مجيد ممجد لعبد مجيد قد على الوجم والقربى كتاب عسيس من عسيس مؤسس لعبد عسيس دونه من قربى فتوبى لعبد يعبد الله ربه بترتيل القرآن عسيما يقي كربا كتاب به نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب رجونا من المولى به خير مطلب وفزنا به في كل دفء وفي جلب لقد سار كنسا باقيا نسة لنا يقينا به مولى سا كل سداب إذا ما تلونا الآية فزنا بمقتبى على خيرنا من سر الجال بالحب قهرنا بالأهداء طرا وقادنا إلى الأكرم الواب في البعد والقرب تفرقنا الأعداء والشك والبلاء بي وأننا القسبة بعد انتفى الجدب سفرنا بي من عدانا تلاقيا بجاي الذي أمداه قد الدابي عليه صلاة الله جل جلاله بأصحابه عن علي أفضل الاسم عليه سلام الله ما دام مصطفى وما لا ينال المولى بأصحاب الصابي اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عليكم بوكي ginnaaw ma sant yàlla borom bi julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sant Seexul Xaadim Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafaa kenn ku ne xam na ne tey ñu ngi ci bis bu màgg bis bu tedd di bisu Sëriñ Momar Jaara borom Saam
di ñaanal bu baax sëñ Cheikh di xalifa sëñ Momar Diarra sunu borom yàggal ko fi lool. bu ngeen gisee nag gitaay bu taaru bu sell bu màgg bi ñu ngi ci kër jàmbaar di nit ku yàlla baaxal di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom sëñ Bassirou moom sëñ Mame Balla moom sëñ Momar Diarra borom Sam di jàmbaar joo xam ni fi waajuram wu tedd wa tegan tànkam fii daan dundal bis bi daan dundal guddi gi noonu la ko ànd ak rakkam ak i taalibeem ak soppe yi ak mboolem njaboot sëñ Mame Balla gi di ko màggal fii ci kër sëñ Mame Balla ban xëyee nag ba léegi taalibe yi ñu ngi ñëw di siyaas yi Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne tey moom la ñuy xool sëñ Mame Balla waaye moom la ñuy xool Cheikh Mouhamadoul Bassir ba nu xëyee li nu baaxoo def nañ ko bi muy jàng alxuraan jàng nañ fi ay lim yu takku te fe salaatu ala nabi yu takku ba nu xëyee ba léegi ñu ngi bernde li sëriñ bi digle ci màggal boobu ba léegi ñu ngi koy def daayira yi ñu ngi ñëw di siyaas si Cheikh Abdoul Ahad moo tax jitaay bi waxtu wu nekk moom lay dundal fii ci kër sëñ Momadou Ba di ko ñaanal nag yal na yàlla guddal fanam te may ko ak wér ba yéene yëpp àgg ci bàkk Sëriñ Tuubaa kon bu ko defee dañuy daal di déglu sëñ Mame Mor Mbacké bu ko defee mu waxtaanal ñu sëriñ bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله ñu ngi leen nuyu di leen siyaara bu baax ak foo leen man di toll rek di dégg suñu kàddu di leen nuyu nag ci turu Serigne Abdoul Ahad moom Serigne Bassirou moom Serigne Mame Balla di xalifa Serigne Mame Balla ñu ñëw fii tey ci kër Serigne Mame Balla ci bis bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku suñu maam ju baax jooju muy Cheikh Mouhamadoul Diarra ñu ñëw kon kenn ci kër maanaam ay njabootam muy Serigne Mame Balla fekk fi Serigne Abdoul Ahad mu ànd ak mboolem ay rakkam ak mboolem taalibe yi di màggal bis boobu bu ko defee nag kon dana yell ñu xamlewaat borom bis bi mooy kan ngir lan jéem koo royaat jéem a teg suñuy tànk fam ko tegoon donte duñ ko jéem it duñ ko manit waaye ñu def ca la nga xamante ni moom lañ man rek buñ mënul lépp it Cheikh Mouhamadoul Diarra nag nekk koo xamante ni man nga ni ak mbaax moom jërul nga ko ci wutal frontière maanaam lépp luy ak mbaax rek man nga ko wax doon koo xamante ni ku fees dell ak xam-xam la woon ca loolu borom xam-xam yi ñoo ko seede ci moom nga xamante ni kon daa den koo xamante ni ajasa kullu alimin maanaam lottal ne képp koo xamoon moom doon koo xamante ni it wax dëgg ak mbaax ku ci siiwoon la loolu moom itam ñi baax ñoo ko seede mbir moom mu man di doon ña nga xam ne ñoo ko def buñ ko seedee ci kenn dana yomba xam dana yomba gëm mu nekk koo xamante ni jaamu boroomam tamit jaamu boroomam wax dëgg siiw na ci lool man goo xam ne moom la ko mënoon ba li alxuraan naan wax bud rabbaka hattaa yaatikal yaqiin na nga jaamu sa borom ba ak dem dikkal la rek ca mooy faatu day mel ni Cheikh Mouhamadoul Diarra moom da koo def boo xam ne bu leer naññ la ndax wax nañ ni ba fajaruk altine gi mu fi bàyyi ko jox na mag ñi ñu reer bañ def seen dog yoo nga xam ne moom la doon def mu doon waaj fajar fa la ko suñ borom moome kon kooku ku ne xam na ni daa jaamu boromam ba daa jaam borom ba jeex tàkk rek nga xam ne daal day mel ni li Cheikh Mouhamadoul Mountakha doon wax ci sëriñ bu mag bi ne biñ ko gisee ba niñ ko noppee gis ci jaamu boromam lañ ko xam waaye mooy Mame Mor Diarra it
ci loolu rek wax dëgg ci la nekkoon xirtal ci ak njabootam nga xam ne képp ku doon ak njaboot tamit maam loolu rek lañ xam ci yow mu doon koo xam ne nag day mel ni kon ku mel noonu jàngalewaat ko xamlewaat ko dana yell lool day am borom xam-xam bu ni woon wa zul basairi fil xayaati wa in fanaw wal xumru mafqudun wa in lam yufqat mu ne ñi nga xam ñoo am gis-gisi xol day mel ni ñi ngi dund donte sax dem nañ waaye ab dof nag bu ko waxee lim ci jublu mooy ku jëriñu dara addunaam rek nee na kooku moom donte mi ngi dund day mel ni ku dem la maanaam li mu bëgg a wax mooy nit ku amal njariñ moom ku am njariñ bu demee day mel jëf jëm jëfoon mi ngi fi def kooku mooy Cheikh Mouhamadou Diarra day mel ni jëf jum jëfoon ju baax ba tey mi ngi fi mu mel ni buñ jàngalewaatee ay jikkoom xamlewaat mooy kan mën naa defar jamono bu baax a baax a baax mën naa defar jamono bu baax a baax ca ñoom xam nañ ko ndax loolu ma wax rek mag ñi ñoo ko seere ndax Serigne Bara moom Serigne Touba bi muy wax ci moom dañu Mame Mor Diarra daal mooy koo xamante ni da doon woor bëccëg yi di julli guddi yi di naafile maanaam guddi yi di woor bëccëg yi kon kooku mooy koo xam ne jeex na tàkk ci boroomam moo tax bi mu fi bàyyi ko Cheikh Mouhamadou Fadi tamit lu mel noonu rek la wax ci moom bi mu koy way dani wa faatu Cheikh Ahmad Diarra amrun hasimun min mulimaati duhóori Serigne Mor Diarra daal bàyyi ko gim fi bàyyi ko mbir la moo xam ne mu rëy la ci xew-xew yi nga xam ne jamono da koy indi kon Mame Mor Diarra moom da nga naan daal lépp loo xamante ni lu baax la rek loo jot rek maanaam manis na koo waxal ca xam ni def na ci loo xamante ni lu bëree bëri la ku baaxee noonu nag day mel ni jàngalewaat ko xamlewaat ay jukkoom ngir ñu royaat ci rek loolu mooy li am njariñ kon ñu nekk ci bisam bii di ko ci fàttaliku di ñaan suñu borom nag lépp loo xam ne moom lañ ci def mu nangul ñu ko bu baax waaye ñu jéem cee gën a jëf bu baax a baax xam ni dañu dikkal ak géej di ci tànk géej goo xam ne du jeex ci ñun tam fi ñu war a sotti moom du doy du fees ndax fa mu jëm fañ ko war a soxlaa ëllëg dara du fa doy fi ñu koy jëlee tamit du jeex kon ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax kon loolu rek lañ ci doon barkeelu ñaan suñ borom yokk koy yërmande foofee mu nekk ci barke Cheikhul Khadim mi ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk di la nuyu ci turu Serigne Moustapha moom Serigne Mbacke Nioro di leen jaajëfal mbokki taalibe yi fi daje yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te li nga xam ne moo tax ñu daje fi mu di màggal Serigne Mor Diarra Mbacke borom saam mu di góor yàlla nekkoon magi Serigne Touba bokkoon ak Serigne bi lépp mu nekkoon ab jaamukatub yàlla bu mag nit ki nag buñ ko dee màggal baax na lool ñëpp di daje di togg di lekk di wàcce alxuraan di ko ñaanal baax na lool waaye nit ku baax buñ ko dee màggal ndax dañ ne fuñ ko dee màggalee nit ku baax suñu borom day wàcce yërmandeem inda zikri salihina tanzilu rahma kon dana baax ñu jàngat ci ay jikkoom ndax loola mooy tax ñu mën a jot ci yërmande suñu borom ndaxte ku baax buñ ko dee màggal dinañ wax ci ay jikkoom kon dana yell ci ñun ci kenn ku nekk ci taalibe bi mu xool la nga xam ne moom la nirool ak sëriñ bi mu gën koo suuxat ci boppam mu xool la nga xam ne ay jikko yoo xam ne yu suñu borom gërëmut la tam nekk ci moom mu fexe ba mu tàggoog moom loolu mooy tax nga mën a jot ci yërmande suñu borom comme niñ ko baaxee màggale ci kër gu ne rek ci buntu kër borom saam yi noonu lañ ko màggale fii ci kër Serigne Moustapha bi ñu xëyee jàng nañ alxuraan def nañ ay salaatu ala nabi bernde nañ lépp loo xam ne luy maye ngërëmal suñu borom bi ñu xëyee ba léegi ci lañ nekk
te ñu ngi ci yaakaar ngërëmaande suñu borom di ci yaakaar payuk borom saam ndax liggéeyal borom saam Serigne Touba dafa waxoon ne ku ko liggéeyal suñu borom dana la fay yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dana la fay moom mi borom saam dina la fay ndax am nag pay te Serigne Touba nee na moom it dina la fay ndax moo waroon a nekk ci peggam di ko liggéeyal ndax moo di magam moo di léppam. kon ñeenti fay yooyu ñu ngi koy yaakaar ci li nga xam ne daj nañ ko fii ci ab liggéey ci saayit ci kër Serigne Moustapha kon ñu ngi leen di sant ci maanaam teewaay beeg lépp rek tànk yi nga xam ne moom la taalibe bi jógee ca barab ba mu jógee ba ñëw ngir dundal bisub borom saam ci kër Moustapha sëñ Moustapha gi tànk yooyu yàlla na nekk tànk yoo xam ne suñu borom da koy gërëm sëriñ bi nag mi ngi digal taalibe yëpp ci li nga xam ne moom moo warub taalibe mu de sax ci ndigal te bañ a jege ay tere mi ngi koy digal taalibe yëpp ndax ab sëriñ ku taalibe la war ca moom moo di digle ñu def digle lu baax ñu def tere ñu bàyyi ndax borom xam-xam dafa wax ne lu dul ndigal amul njariñ te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fab njariñ jox ko te topput ndigalam kem loo defal nag sab sëriñ am lu nu toll ci njariñ waaye nag loo deful sab sëriñ boo ko bëggee it doo ko am kon loolu wax ju mat a bàyyi xel la kon ñun taalibe yi nañu gën a góorgóorlu bu baax a baax ci liggéeyal sëriñ Touba teg ko ci ndigal lépp loo xam ne sëriñ bi gërëmu ko ñu sori ko ngir fas yéene jot ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala kon ñi ngi ñaanal sëriñ Moustapha mi nga xam ne moom lañ fekk si tey suñu borom gën ko fee yàggal gën a dolli wërsëgam di ñaanal taalibe yi nga xam ne it ñooy taxawal guddi gi di ko ci jàppale suñu borom yokk seen wërsëg sëriñ bi nee na mi ngi sant waa dëkkandoo yëpp rek mi ngi leen sant ndax lii bu ko mënee dëkkandoo yi ñoo ci jàpp ak daayira yi nga xam ne ñoom ñoo ci jàpp mu di daayira yi nekk ci koñ bi ak daayira yi soppe yi sëriñ Mbàkke Ñooro ak bépp soppe rek boo xam ne moom yaa ngi jël sa alal jël saw ñaq di ko def ngir jëmmi borom saam nee na mi ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm mi ngi sant ñëpp rek te waa sëriñ son yi bu mi nga xam ne ab waxtaankat la it di waxtaankat boo xam ne bu am solo la te lépp lu muy wax it teg ko ci xam-xam sëriñ bi nee na it mi ngi koy jagleel ak sant ndax lii moom da koo baaxoo def guddi gi saa bu dikkee bokk na ci ñi nga xam ne ñi fi gaaral ay waxtaan lañ te muy waxtaan woo xam ne ñëpp mën nañ koo dégg te mu teg ko ci xam-xam kon sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax a baax di sant dëkkandoo yëpp sëriñ Ablaye Kanté ñëpp rek ñi ngi sant ñëpp bu limee day juum sëriñ bi nee na mi ngi sant ay rakkam yi sës ci moom di sant ay magam sëriñ Cheikh moom sëriñ Mbàkke Ñooro nee na mi ngi koy sant bu baax a baax di ko ñaanal mu yàgg fi di sant ñëpp rek di sant waa kër gi ñëpp soxna yeeg ñëpp rek nee na jàpp na gis nañ ni ñu jàppee ci liggéey bi nee nañ bis bu jagee rek kenn ku nekk da caa def loxoom moo tax mu jàkk nee na kenn ku nekk rek mi ngi lay ñaanal tawfiix suñu borom yàlla na ko yàlla def ci barke borom Touba. ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp tey ñaanal sëñ bi suñu borom gën koo kattanal gën koo wéral ba nii mu koy taxawee rek mu def ko lu kawee njortam ci barke borom Touba. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen ndokkeel di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha su borom may fan gudd ànd ak wér di ko ñaanal sëñ Cheikh Mbacke Ismaïla ñuy xalifab sëñ Mor Diarra ak njabootu sëñ Mor Diarra gépp di am mbégte di sant it sëñ Moussa bi nga xam ne moom la ñu teew ci keppaaram te bis bi waxtu ne noo koy àndante ngir màggal fàttaliku dundu maam borom saam xam ne lii Cheikh daan leeral rek moo ko sëñ Tuubaa noo bokk lépp te damay xam ne doy na garaat ñu ne diw ak sëñ Tuubaa ñoo bokk lépp waaye li muy bokk ak sëñ bi lépp it dafa jaayanteeg sëñ Tuubaa ñi ñëpp def mooy jox boppam sëriñ bi moo tax bis bi nga xam ne ci lañ koy fàttaliku moom maam borom saam barab bi tey foo dem rek ñu koy fàttalikoo alxuraan di ko fàttalikoo xasiida te fàttaliku nitug yàlla moom mën naa jur yërmande yàlla ci kaw suuf te buñ leen di fàttaliku seen jëf yu baaxee a tax sëñ Moussa Ka nee na waxtaane leen dana tax seeni saabaroy leen te ko taarixal wàllu yu dundal nga ko te ku ne xam na ne wàllu yu ci maam borom saam la dëppi kon nag noo ngi sant yàlla bu baax lii Sëriñ Tuubaa diggee woon ci ku ko liggéeyal mooy am ñeenti fay te loolu ci làmmiñu bay mi du ñaaw Mbàkke la ko déggee woon
mu nettali ko sëñ Ismaïla Mbacke moom sëñ Mor Diarra xam ngeen ne Baye Mudu Ñaaw sëñ Mor Diarra maam borom saam da ko daan yónni ca Seexul Xadim ba mu ko yónnee nag ca sëñ Touba sëriñ Saxin Mbacke ma fa nekk nga xam ne mbokk na ci sëriñ bi te daan root ndaaya moo ko ne bu la sëñ Touba di yewi toogal fii ci fere yi di ko lëggéeyal ndax pësee fu Baye Mudu Ñaaw ak ni mu mel bi sëñ Saam ne ana ndaw li fi sëñ Duwaay ne ana ndaw li fi Mamar yónni ndax dañ bàyyi xel ne ñaari tur yi la sëñ Tuubaa daan wooye maam borom saam muy Mamar wala sëriñ Saam fi ne ku dul sëñ maam borom saam sëñ Tuubaa daal daan sàllal ndax mag ñi kenn ku ne sa tur la sëñ bi doon tudd waaye moom nag musu koo sàllaloo li mu ko daan wax mooy magi mag tur yi ñu koy wax muy magi mag sëñ Tuubaa ku ko njëkk a wax ndax daa mag muy sëñ Tuubaa te ku mag di mag moo tax mu doon mag mu maam borom saam Baye Mudu Ñaaw nee na ba ma àggee ci sëñ Tuubaa wax ko la ma sëñ Mamar yónni li may taxale ko moom da ko ne man dama bëggoon a toog njaareem di la liggéeyal sëñ Tuubaa moo ko ne dellool fa sëñ Saam nun sax fa lañ jëm si da ko nag ku ko liggéeyal kooka ku ma ca wuutu danaa la fay ñeenti fay yàlla dana la fay yunti bi fay la ma fay la te sëñ Tuubaa nee na maam borom saam as gor la am na fay moo tax Cheikh Ibrahima Fall ba mu koy dénk da ko waxoon ne ko sëñ Mor Diarra as gor la te aw ñaqam lay dunde kon wala dante leen loolu moo tax Cheikh Ibrahima Fall tudde ko doom moom maam borom saam kon nag daje nañ tey ci nitug yàlla gu mag gu tedd goo xam ne ku fees dell la ci barke lépp bokkuk sëñ Tuubaa lépp sëñ Tuubaa def ko ni mu ko def fonk ko fonkin woo xam ne it ni mu ko fonke woon néew na nu mu ko fonke nit moom Cheikh Amadou Bamba kon bu ñu teewee lenn ci njabootam di sëñ Moustapha mi nga xam ne nit ku baax la nit ku dal la di doomi sëñ Mbacke Ñooro mi nga xam ne ñëpp xamoon nañu ko ci jaamu yàlla ak dal ak bëgg lu baax sëñ Mbacke Ñooro di doomi sëñ Cheikh Atta doomi maam borom saam radiyallahu anhu kon ñoom fi ñu leen baarsale seen silsila ak borom saam soriwut waaye ay taalibe leen di góor di jullit loolu ko xamoon sëñ Mbacke Ñooro rek te jaxasoo ak moom xam nga ko ci jaamu yàlla ak bëgg lu baax loolu it moo ko may lu mooy damay wax ne sëñ Mbacke Ñooro moom dafa nëbbu mbiram ba dem waaye cër yi nit ñi di am ci yàlla ak Seexul Xadiim cër yëpp sëñ Mbacke Ñooro dajale na ko waaye masi su ko xam ci moom nag bari mu dëkkale jeg boromam kon ñaa ngi ñaanal sëñ Moustapha yàlla guddal fanam lool wéeral yaramam tey maa ngi yendu kër sëñ Cheikh Atta gi sëriñ Fallu Atta maa ko doon defal waxtaan ci ngoon moom sëñ Cheikh Atta xam moom doomi sëñ Cheikh Atta bokk ak sëñ Mbacke Ñooro sëñ Cheikh Atta tey ci ngoon rek maa ko doon defal conférence boo fi jógee laay ñëw ci barab bi jaar nañ fi ci suba jàng fi alquranul karim ci teewaay sëñ Moustapha mi ngir ñaanal ci sëñ Mor Diarra ak njabootam nga waaye ñaanalaati li bay sëñ Mbacke Ñooro su borom dolli ngërëmam te dolli ak njëggalam te tasu ci barkeem wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. aousubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit mbokki taalibe yi comme niñ ko doon ànd ak yéen ci suba ba léegi rek ñi ngi fii ci kër Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Cheikh Atta moom Mamour Diarra Mbacke mu feggoog nag ay njabootam ak rakkam yëpp ñu ñëwoon fi rek pour taaxeelu leen ci ay kàddu yi soññee ak kàddu yi njëriñ kon xam naa mbokk yi ñu àndandoo rek ñu déglu sëñ bi bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa sahbihi wa sallama tasliman asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci teewaay bi ngeen teew fii di am yaakaar ci ñu am ay kàddu yoo xam ne dañ koy sànni ci sababu bis bi liñ ci sànni nag li ciy njëkk mooy li sallallahu alayhi wa sallam wax ne inda zikri salihina tansilu rahma te alxuraan yi moo wax ne fa sakkir fa inna zikra tanfaul muminina kon bis bi buñ neexoon ñu lal daay ko ci loolu ndax fàttaliku lay doon la ca tegu di ñaan la ca tegu di sàkku yërmande ndax sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne sunu borom moo wax ne fàttaliku leen ndax fàttaliku dana jariñ daal di cay teg ne bu ñuy fàttaliku ku baax
sunu borom day wàcce yërmande kon mën nañ ne yërmande wàcc na fii tey ndax dëkk bi bépp ak fii fépp muy région de Diourbel bépp ñu ngi àndandoo di fàttaliku Cheikh Mouhamadou Diarra mi nga xamante ne mooy magi borom saam mooy magi Cheikhul Khadim ñu koy fàttaliku tey jii ci mboolem li région de Diourbel bi ak département Mbacké bépp kon loolu moo waral tey bis bi ñuy yaakaar yàlla di yaakaar Serigne Touba mi nga xamante ne amuñ lu mooy moom di sant yàlla ci bi mu ñu indilee borom saam te def ko ni nga xamante ne moom la ko sunu borom def teg ko fi nga xamante ne maanaam moom fa la ko Serigne Touba teg ndax Serigne Touba ci boppam tegutoon lenn ci kaw borom saam tegoon na ko foo xam ne joxoon na ko martaba boo xamante ne bi ko sunu borom jox daya boobu la Serigne Touba joxoon borom saam nag bu ñuy seet ñaar yi rek mën nañ ci sukkandi ci waxtaan wi mooy ku ñàkk kañaan la ndax ñàkk kañaan mooy am sa rak yàlla def ko ni mu ko def nga nangul ko nam ko def woyofal sa bopp fàtte sa bopp jox ko sa bopp te ba noppi ànd ak moom wëlbati ko di ko dimbale loolu Serigne Mor Diarra moo ko def ci kanam moo ko defal rakkam muy Serigne Touba jox ko sa bopp gi mooy da koo jébbal boppam te jàngal na ko ci ndawam waaye nangu na ni ko yàlla def te Serigne Touba it yàlla sunu borom defal ko tawféex joo xamante ne mësis koo dégg fenn ndax taalibe yuy naafila téeméeri ràkka kaamilub alxuraan yaakaar naa ne buñ ko déggee ci Serigne Touba rek lañ koy dégg mu am taalibe yooyu ndax yaakaar naa ne ñi nga xamante ne mooy ñi ko sunu borom tawféex jim ko defal am say mag maanaam ñoom ñëpp ñu wëlbatiku jox la sa bopp am say rak ñu wëlbatiku jox la yoolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax amu ko woon ndax ay bokkam ci boppam maanaam ñëpp ñi ko gënoon a bokkoon na ci ñi ko gënoon a sonal mooy ay bokkam Serigne Touba bi mu dikkee ay bokkam yëpp dañ ko daw wuti ko topp ko mu defal leen boole leen defal leen loo xamante ne maanaam kenn ku ci nekk réccu woon loo ànde woon ak moom te loola it yàlla sunu borom moo leen ko tawféexe kon loolu it maanaam dañ ciy sant yàlla bu baax Serigne Mor Diarra mi nga xamante ne it maanaam mooy magam wëlbatikuwaat jox ko boppam te daa ko jàppale ndax ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak sëriñ bi bu sëriñ bi daa génn yi mu daa génn sëñ Mor Diarra daana leen fa fekk naan leen ki leen fi dajalewu leen fi ba noppi wuti lum leen jox daa am lum leen jox ba noppi soog leen fee dajale kooku mooy Serigne Mor Diarra loolu nag ànd bu rafet la tayit ndimbalal sunu borom la ndax loolu ku sunu borom dimbalewul munoo am loolu kon nag loolu ñu itam ñu ngi ci bég bu baax di sant yàlla bi ñu suñu borom boolee ci Serigne Mor Diarra ñu bokk ci ay ëttam ndax Serigne Touba mooy lépp waaye nag ñun lu ñuy yaakaar ak li ñuy bëgg lépp ci Serigne Touba ci tefes ak sëñ Mor Diarra lañ koy jëli ndax Serigne Touba day géej kenn ku ci nekk fa nga tollool mooy sa tefes loo bëgg fa ngay dugg wutee ji ko ñun sunu buntu ci Serigne Touba mooy Serigne Mor Diarra li ñu bëgg lépp ñu ngi koy wute foofu ci tefes googu di tëje wax ji rek te waroon koo ubbee muy ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko te wéral ko tañ yàgg ànd ak moom liggéey bii nga xamante ne mi ngi koy liggéey lu mu woote yàlla bu ñu ca kenn man lépp lu muy tere yàlla bu mu ñu ca séen di ko ñaanalaale rakkam ji nga xamante ne mooy Serigne Cheikh Ismaïla Mbacké toog fi jotaayu Mamor Diarra moom itam suñu borom defal ko tawféex naal yim fi fekk mu àggale ko ba sumb yeneen naal tañ ànd koog moom ñi ngi leen di sant te di leen gërëm di ñaanit seen bi suñ borom defal leen ci tawféex ba mu nekk ab télé te it am nañ ci yaakaar ndax Serigne Mor Diarra moom
lu fa soqi ko nekk day màgg te da ngeen ne Mesere TV te Mesere dëkkëb Sëriñ Mor Diarra kon nag noona tur woowu barkeele te duppee ko ca réew mu mag ma yàlla na suñu borom def télé bi seen bi suñu borom àggale ko foofu ba mu nekk canal bu rëy rëy ci barke borom Touba barke maam borom Saam ñi ngi leen di sant bu baax a baax te di leen jaajëfal te di leen gërëm di ko wax nag ci njabootu Serigne Cheikh Atta gépp di ci jiital suma rakk bi nga xamante ne mooy may moom ci turam ak mboolem ñi nga xamante ne ñoo fi teew ak ñi fi teewut ñëpp ci seen tur laay wax maa ngi sant bu baax di ñaan suñu borom defal ñu fekke ko ay at yu bëree bëri te at mu nekk dàqal ñu mën weesu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñi ngi nuyu ñëpp di ziyaare kilifa yi yëpp di ci jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhuna Ahmadul Khadim di ko ñaanal suñ borom tabaaraka wa taala yàggal ko fi lool te defal ko jàmm ba lim yéene liggéey ci yoon Cheikhul Khadim yëpp mu matale ko di ñaanal itam Cheikh Ahmadou Mbacke sëñ Cheikh Mbacke Ismaïl moom mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Mor Diarra borom Saam suñ borom yàggal ko fi lool ba naal yi nga xam ne yéene na ko liggéey ci kër gi yëpp mu def ko nu ko we njortam ñu ànd ko ak moom ci barkeb Cheikhuna Ahmadul Khadim tey nag ñi ngi fii ci Mbàkke Bawal kër borom Saam kër Serigne Mor Diarra di fàttaliku ak dundam fàttaliku doxiinam di fàttaliku ay tànkam muy màggal gi nga xamante ni at mu jot danañ ko ko defal soo ñu demee ba kori gi am fukki fan ak juróom tey jii nag ñi ngi fii ci kër kenn ci njaboot si Astawaalo muy kër njaboot borom Saam muy kër si Astawaalo moom mi nga xam ne moo nekkoon xalifa borom Saam ñaareelu xalifaam li tàmbale ci 1934 ba 1939 mu nekkoon kenn ci waa këram koo xamante ne bii yaakaar naa ne duñ ci wax lu bari waaye ñi ngi fii tey ci teewaayu xalifaam Serigne Mbacke Fadiama gën koo xamee Serigne Mbacke moom Serigne Guédé moom mi nga xam ne tey jii muy xalifa Serigne Guédé waaye itam muy xalifa mboolem njabootu si Astawaalo gi fii ñu nekk nii tey mboolem njabootu si Astawaalo muy góor muy jigéen ba ñu xëyee ba léegi ñi ngi fii di fàttaliku bis boobu ci ni ko suñu borom santaane kenn ku nekk la nga xam ci lu baax yaa nga ca ñee nga jàng alxuraanul karim ñee ngi tudd seen borom ñee ngi ci xasida yi ñee ngi ca waañ wa di teeral gan ñi ci lépp loo xamante ni bi mooy yu neex léegi xam ngeen ne fii itam sati si Astawaalo yi ñoo doon jàng xasida ni bay door noppi kon bis bi foo dem ci kër borom Saam yi ci lii wër Mbàkke yëpp nii lañ koy màggale muy bis boo xamante ne bii li ko tax a jóg rek mooy nii ñu xam ne lii mooy yoon wi nga xam ne moom lañ jëlee ci suñu maam yooyu Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim jëlee ko ci suñu maam Serigne Mor Diarra borom Saam muy yoon wi nga xamante ni bii ci lañ tege ñëpp ànd nekk benn nekk ci lu baax
nekk ci santaane suñ borom ànd nekk benn kafre teral mbooloo mi ci nam gën a rafete ñu xam ne lii rek mooy yoon wi waaye loolu lépp li ñu ngi koy defee nag ci kilifteefu xalifaam Sëriñ Mbàkke mi nga xamante ne bii wax dëgg yàlla ñu ngi ko ñaan suñu borom yàggal ko fi lool ba toogaay bii nga xam ne moom la toogee muy toogaay ni si Asta Walo bu yàgg lool ci barke Cheikhul Khadim waaye itam fu mu yéene yóbbu kër si Asta Walo suñu borom yàggal ko fi may ko wér may ko jàmm ba mu àggale ko fi ñu ak ànd ko mboolem njaboot gi ñëpp a ngi nii kër Baye Sëñ Mbàkke Faaja ma ñëpp ñu ngi nii kër Baye Saam ñu ngi nii ci suñu wet di màggal gi kër am di mi ngi suñu wet di màggal gi kër Sëriñ Ngéde ñëpp ñu ngi nii ci suubu ba léegi ñu ngi fi nii lañ nekkee ne rek lii moo tax suñu borom bind ñu fas yéene ànd nekk benn ni ñu ànd nekk benn ne loolu lañ ñu xamee kër gi ku ci bokk danga sonn kër goo xamante ne bii ku ca bokk noo mel lu dul baax rek loolu day jaaxal ñëpp kon ñu xam ne lii rek moom mooy yoon wi kër borom saam moom lii lañ ko xamee kër si Asta Walo nii lañ ko xamee day loo xamante ne bii daa am lu may fàttali bis loo xam ne Baye Sëriñ Ngéde moom moo ko nettali woon daf ne dafa am bis ca njaareem sëñ Assane Bousso moom sëñ Mbàkke Bousso ñëw fa fekk ko ci kër doon jàngal Alxuraan karim déedéet kër sëñ Mor Mbay Siise di ko sëñ Mor Mbay Siise di wax sëñ Assane ne ko sëñ Ngéde mii de moom mel na nii di wax ak mbaaxam daal wane ne daal bokk ci gone njaareem yi wax ci moom lu baax lu bari biñ génnee sëñ Assane ne ko mbaa déggoo lool suñ Mor Mbay doon wax yow de xam nga ne say nijaay séenoo leen waaye si ne ma loolu def na ci man lu rëy rëy waaye ku bokk ci sëriñ Mor Jaara ku lay waxal ak mbaax xëy na dala xamut waaye fii ku fi bokk moom baax rek nga war a mën a def yoon wi nga xamante ne bii njaboot gi tege nañ ci muy góor muy jigéen nañ xam ne yoon woo rek ci lañ war a tege suñuy maam yoon woowu lañ ñu yare woon yoon woowu lañ doon yoon woowu la ñu xam jamono nag soppiku na lool ba jéggi dayoo alayhi salaam dafa am ay jamono mu waxoon ne suñu demee ba mujjug jamono ña nga xam ne ñoo nekk ci yoon wa danañ wéet lool danañ mel ne koo xamante ne bi danga ngëb aw xal sëriñ bi itam am lu mu waxoon ca ba yoon wa tàmbulee gut waxoon ne nag bu ñu demee ba booba Kajoor danañ wuy si Bawol danañ wuy si Siin danañu wuy si wax ñeenti xibla yépp waaye suñ demee ab diir ñenn ñu nekk danañ delluwaat ca lañu àndoon ca lañu ànde woon ak seen buuri démb daal ne yéen ñi su boobaa na ngeen xam mbir mi lan moo ko fi indi da ngeen ci sax loolu nag nañ xam ne tey jii ñu toll moo taxoon ñuy wax lépp wuy si na dara manqué wut waaye lu mu xumu nañ xam ñun nan lañ war a mel loolu daal maa ngi koy dénk sama bopp di ko dénk mbooleem njabootu kër Sëñ Asta Walo gi muy góor muy jigéen ci turu Baye Sëñ Mbàkke Faaja mii nga xamante ne bii mooy kilifa kër gi ñun ñëpp xam ni foofu rek lañu war a teg suñu tànk lu jamono soppeeku rek nii rek lañu war a mën a mel wax dëgg yàlla dañuy wax ngir soññee waaye kër gi xamuñu ci kenn ku jaarul ci yoon wi wax dëgg yàlla te loolu muy góor muy jigéen sant nañ suñu borom bu baax ñaan Baye Sëñ Mbàkke mu ñaanal njaboot gi yëpp muy góor muy jigéen ba yoon wi ñu jaar daal
kenn bañ koo wàcc te xam ni li mooy yoon wi am mbir boo nekkee di ci dox dem ba say doom ñun ñi ñëpp tey tege ca yoon woowee nga xam ne lépp mën na ni ñoom ñoo ko yore mën nañ am rafet njort bu baax xam ne mbir mi ngi dox fii Baye Serigne Mbacké Fadiama moo fi nekkoon di ko doxal dem ab diir Baye Serigne Nguédé mu di ko doxal dem ab diir bàyyi fi Baye Sam mu di ko doxal tey Baye Serigne Mbacké ngi nii toog lépp dafa gën a jëm kanam day wane ne mbir mi kon yoon wi ñu ko tege na ci yoon woowu kon ñun nañ fexe yoon wi ñuy dox ba tey mel na ne daanaka mën naa ne suñuy rakk suñuy doom lépp ñoo ko yore kon am nañ yaakaar ci doxin yi bu baax ñaan suñu borom Baye Serigne nga ñaanal mbooloo mi ba yoon wi ñu jaar daal nga ñaanal leen ba say seytaane bañ cee man dara ba bañ teg ko ci loxo yoo xamante ne bii suñu demee ci kanami suñu maam ya ci kanami suñu kilifa ya danañ mën a xam ne lii mooy liñ ñu bàyyee woon. xam naa ne kàddu yi soññoo rek la ak kàddu yi sant ak sànni yu ngërëm xam ne nag nii ñu koy doxale fu ñu dem ci kër borom saam yi nii rek lañ koy màggale tey ñu ngi woon fii kan si Asta Walo ñaareelu xalifa sëñ Mor Diarra fii lañ nekk tey ci kilifteefu itam Serigne Mbacké mi nga xam ne mooy kilifa si Asta Walo di ko màggal ci suba ba léegi ànd ak mboolem njaboot gi kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci turu Baye Serigne Mbacké mi nga xamante ne bi mooy kilifa jotaay bi yëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki internet yi Missirah TV ak 24 info comme niñ ko doon àndee ak yéen Serigne Mor Talla Mbacké moom sëñ Abdoulahi Mbacké yàllaay buur mu sëñ Mor Soxna moom Mamour Diarra xam naa rek dañuy jox sëñ Xaadim rek mu wax ci turu sëñ bi ay kàddu yu soññee ak kàddu yu cant rek ñu yaatal ko incha allah. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara ci turu Serigne Talla Mbacké mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Abdoulahi yàllaay buur ak mboolem njabootu Cheikh Abdoulahi ak mboolem njaboot gi taalibe yi ci bis bii nga xam ne mooy bisub Mame Mor Diarra borom saam teñ koy màggal te daan ko màggal ci ndigalul kilifa gi Cheikh Abdoulahi ba tey suñ borom dogal mu nekk ca barsàq ñi fi des di ko taxawaay boo xam si maanaam macha allah ci lépp loo xam si maanaam day rafetal bis rek ñu taxawee ko noonu muy jàng alquran jàng ay xasida def ay salaatu ala nabi ay istixfaar bernde am lépp loo xam ne daal kawe na jàpp nañ ne def nañ ko fi mbokk taalibe yi taxaw ci taxawaay boo xam ne maanaam macha allah daal ci daayira bi daayira nooru daaree ni waaw waa Ndakaaru waa Mbulaxteen waa Caaween waa Missirah waa Mbacké fépp koo xam ne daal taalibe Cheikh Abdoulahi ma nga fa teew na fii teewaay bu rafet ci góor ñi ci jigéen ñi waaw loolu nag sëñ bi bég na ci lool te it di ñaan yàlla ñu fekkee ko ay ati at waaw kàddu yi nag mënut a gudd di rafetluwaat teewaay bu baax yéen waa Missirah 224 waaw 24 waaw 24 info Missirah ñu ngi leen di sant bu baax ci teewaay bi di leen gërëm di ñaan yàlla seen bi suñ borom kawel ko ci barke Cheikh Abdoulahi yàllaay buur di ñaan yàlla def fi jàmm di ñaanal sëñ bi mu yàgg fi lool yàgg koo taxaw ak mboolem njabootu Cheikh Abdoulahi gi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. makin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima ñoo ngi am mbégte mu yaatu di janowaat ak yéen ci pàkk bu tedd bi nga xam ne at mu jot ngeen ñëw fi def fi liggéey bam solo bi di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel 24 info Missirah TV di leen nuyu bu baax di leen siyaare comme ni ngeen ko sàkkoo rek yéen a ngi ci kër Serigne Sam Mbacké Asta Walo moom Serigne Cheikh Asta Walo moom borom Cham fekk fi ci xalifaam bu tedd bi Cheikh Mahamadul Moustapha ibnu Serigne Sam Mbacké Asta Walo di xalifaam toog fi toogaayam te yiir njaboot gi yëpp fas yéene wéyal liggéey ya nga xam ne moom la fa waajuram mu tedd woowa saxaloon
loolu nag mooy sababu bis bi nag bisu Cheikh Mouhamad moom Soxna Jaara la nii rek la ko Serigne Sam Mbacké Astou Lo daan defee waajuram ba di ñaan suñu borom dolli ko yërmande ak tedd nga fa mu nekk gënal ko fu fi mu jógee mu noon bis boo xam ne itam xëy jàng alxuraan xasida salaatu ala nabi berne masla ak gan ñi taalibe yi itam ñëw fi fàttalikuwaat seenu njëbal waaye ñu dénkaat leen ñaaxaat leen waaye tegaat leen ci yoon wi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul xàll te teg fi mbooleem taalibe yëpp su ko defee la cay topp mooy ku ne xam na ne bis bi nag ni mbaaxoo bindoo buñ demee ba gannaaw takkusaan itam danañ julli takkusaan buñ demee ba guddi ñu berne comme niñ ko baaxoo defee suñ demee nag ba guddi nag Serigne Mara Seck daal di ñëw tàbbi si baas bi jàng fi xasida yu am solo buñ demee ba ca fajar ga nag Cheikh Amadou Moustapha daal di génn ànd ak njaboot gi yëpp daal di ñaanal taalibe yi soññi leen yeewi leen daal di ñaanalanteeg ñoom ba ëllëg nii daal mooy li nga xam ne dund bi nga xam ne moom la ñuy dund fii ci Mbacké Xewar kër Serigne Sam Mbacké Astou Lo nii la koy jërëm waam bu tedd ma daan defee te noonu la ko fas yéene defee di ko ñaanal suñu borom dolli ko kàttan ak wér mu yàgg lool te ànd ak wér ak rakkam Serigne Dame Mbacké ak mboolem njabootuk Serigne Sam Mbacké Astou Lo yëpp wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh moo rey jëful jëfi ndaw te na